waaw asalaamaaleykum waa Sénégal waa àdduna waa monde bi maa leen di ziar rawat na nag waa Sénégal di nuyu nag suñu sëriñ Dame Diouf lambaay bi lambaay ñaari yoon maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax di ko jiital ci nuyoo bi di nuyu ahlu Ndongo Lo bi di nuyu tamit la famille de Ndongo Lo rawat na Mame Cheikh Niang Alxaaji Taala Ñang waaw Serigne Fallou di nuyu bu baax a baax Pa Abdou Thiat di nuyu ahlu Ndongo Lo ba ñëpp daal bàyyiwuma kenn di ziar waa VIP Mame Cheikh Niang famille di ziar tons ji di Mbaye Fall borom fii ak fee ca kaw di bëgg ñëpp bàyyi ma Samba Diop borom Nant maa lay bëgg di bëgg kullu képp kuy teewlu rek bëgg Ndongo TV international rek maa ngi lay ziar di la fekk fa nga nekk di leen def jàpp loxo di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di wax nag heure bu baax bi jot na heure bu baax bi commencé na seen émission Ndongo Lo ba faaw émission Ndongo Lo ba faaw nag chaque semaine lay am chaque dimanche nga xam ni macha allah dimanche dañuy am temps duñu xëy defal leen seen émission Ndongo Lo ba faaw defal leen live en direct fii ci studio Bëgg Ndongo di ko defee ci page Facebook bi di synchroniser ak Bëgg Ndongo TV l'international di nuyu gars yi bu baax a baax di wax ni macha allah Sénégal am na jàmm yal na yàlla doon jàmm bu baax a baax di ziare ku lu kuy fan si Ndongo Lo di bëgg ñëpp daal rawatina nag waa VIP bàyyiwuma kenn rawatina waa Pikine waa deuxième Rébina Mame Cheikh Niang le chanteur de banlieue le chanteur vedette du monde ma koy nuyu bu baax a baax di ko ziare di ziar tamit sama copain sama xarit Pa Abdou Thiat di nuyu tamit Ababacar Mbaye Thiam di ziare ñëpp di wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu may ziare gars yi di wax tamit gars yi ku dugg rek na partagé émission mën a neex ñu jàkkaarloo waxtaan suñu biir àndandoo rek ca kaw ca kanam may bëgg gars yi bu baax a baax di wax ni tamit ndeysaan quand c'est important c'est sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo chargé de mission dëggal jubal leeral toujours nag copier mais jamais égalé may bëgg gars yi baax a baax di wax tamit temps yi macha allah gis naa vidéo bees bi wax ne RTS moo ko tegoon nga xam ne dafa nekk hommage Ndongo Lo ci fête de musique bi ku ne xam ne fête de musique macha allah c'est pour les musiciens ñu gis le jour ji RTS indi Ndongo Lo ñëw teg waaw fàttaliku tamit live fa même defoon nga xam ne ndeysaan ku ñuy wax Ambras Gomis moo ko invité woon ndeysaan Ambras ñi koy sori def passage dëkk tamit wax fa mu jëm yàlla gën a fi mu jógee waaw ndeysaan Ambras bu yàggut la fi bàyyi ko ñu koy jaale bu baax a baax di ko wax tamit fa mu jëm yàlla gën a fi mu jógee àdduna noonu la amul solo nga xam ne macha allah keroog la fa Ndongo Lo way yéeme ne ci bàyyi laay beeg Mor Sëriñ Fallu bi ak Mor sa ñeñee yeeg yooyu noonu ndeysaan bi ma toogee rek gis ko RTS fekk maa ngi ko tegoon sama télé di ko seetaan ci laa ko téléchargé def ko YouTube bi may ko fan seeg ñëpp nga xam ne vidéo bu am na solo temps yi macha allah moo def buzz ñu bëri ñu ngi dugg Bëgg Ndongo TV international di ko seetaan ñii encore di ko fa téléchargé waaw ma gis vidéo tamit macha allah temps yi gars yi ñu ngi koy enjoy di ko bëggee mais wax yéene ko moom Ndongo Lo ji moom séddoo rek la ñoo bokk lépp macha allah kenn moomu ko kenn tamit waaw yaa ma gën a xam mënu koo aaki moom rek noonu rek parce que affaire yi partage la yaakaar naa mbir Ndongo Lo moom na law rek ba romb frontière yi ba am na yëpp xam-xam mooy Ndongo Lo day bëggee gars yi di bëggee ñëpp di wax ni gars yi ku dugg rek na partagé ku dugg na séddoo ak seen xarit Bëgg Ndongo waaw le DJ autrement sur la chaîne télévision autrement la chaîne télévision number 1 de Ndongo Lo may ziar gars yi di leen tegal son bu am solo muy son sëy nga xam ne nouvelle génération bi tamit war nañ si jàngatee bu baax a baax muy Mor sa sëy nga xam ne Ndongo lu mu woy rek téere la ndeysaan c'est le centre autrement c'est le meilleur c'est Ndongo Lo déggal loolu oh waaw fu la neexoo
yang baaxee jafe na waaw Ndongo Lo fa live le meilleur ndeysaan Ndongo Lo fa live le meilleur waaw Faye Biram Faye maa lay ziar naa ziar waaw dëgg la yow soo duggee rek partagel séddaleel ndeysaan waaw Faye séddaleel waaw séddale gaa ñi dugg si leen ñu jàkkaarloo live seen émission Ndongo Lo ba faaw yegg si leen ma leen di ana Papa Sow ana Baye Diagne Mar l'ambassadeur bu Ndongo Lo ana waa ahlu Ndongo Lo be ana Nasi borom Argentine sama rakk je namm naa la ana Nasi borom Argentine sama rakk je namm naa la ana Fama Gueye la fille de bëgg Ndongo l'international waaw Fama Gueye sama doom la waaw ndeysaan ñi ngi ziyaare soxna Nabou borom Espagne ma nga ci diwaanu Espagne di ñu bàyyi xel Ablaye Gueye ñi ngi lay ziar tamit les téléspectateurs de chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international ñi koy seetaan ñu leen di ziar waa Maroc waa Italie waa France bu ne France nag damay naan dem ci ku mel ne Tons Jili Mbay Fall ak Baye Massamba Diop ak aussi encore tamit Mame Malick Camara sama xarit ñëpp ku baax boo koy borom Paris Mame Malick Camara waa gars yi partagé la nii rek la ku dugg rek na partagé ku dugg partagé la seddale waaw partagé leen sama gaañe partagé leen seddale partagé leen seddale partagé leen seddale partagé leen déggal Ndongo Lo waaw Ndongo Lo fa live masa xew the Don King des artistes c'est Ndongo Lo waa déggal loolu waaw déggal loolu jëm fu la neexoo ku baaxee amu fey waaw sama yaay jee ana Papa Seno seen caali Demba Senoy Papa Seno seen caali Demba Seno seen caali Demba Zan param italea walma Ablaye Gaye Papa Touré waaw Papa Touré waaw ndeysaan Mohamed Papa Touré waaw Mohamed Rasoul borom Marokiya maa lay ziar waa dëgg la mais yow xoolal partager rek Mohamed partager ku dugg rek na partager bul dem toog naay waaw Mohamed maa ngi ñëw woon la mbedd Fass yi
xaaral ma ñëwoon la mbedd Fass Mbao yi ndeysaan kaay ñëwoon dama dikkal faba waaw Mohamed xaaral ma ñëw parce que dama nekk si ay quelques réglages rek waaw mais partagel rek ku dugg na partager ku dugg rek na partager ku dugg na partager ku dugg partager Aliou Dinoy sama waay la Aliou Dinoy Aliou Dinoy yaay waay Aliou Dinoy waaw noonu la waaw ku dugg na partager ndeysaan ku dugg rek na partager ku dugg rek ndeysaan partager waxtu bi ndeysaan seen émission Ndongo Lo ba faw saa su nekk rek nii lay demee seen émission Ndongo Lo ba faw nii rek lay demee ndeysaan tous les dimanches ngeen ci ànd seen xarit seen doomu nday bëgg ndongo international bi ngeen bëggee wax tamit waaw Aliou Dino waaw noonu la Aliou Dino partagel de sama doomu yaay yow da ngaa baax Aliou Dino doomu yaay bëgg ndongo waaw le grand musicien du monde nag kooku mooy Aliou Dino Aliou Dino Aliou Dino doomu yaay bëgg ndongo international Aliou Dino Aliou Dino Aliou Dino doomu yaay bëgg ndongo l'international Aliou Dino sama waay la Aliou Dino gis naa li nga partagé yaa ngi partagé Dakar ba France partagé nga Dakar ba France nga dellu partagé waat Amérique Atlanta Aliou Dino partagé na Washington Angleterre nga dellu partagé waat Sénégal ba Afrika Aliou Dino partagé fii ak feeba seen émission la émission bëgg ndongo émission Ndongo Lo ba faw waaw may bëgg gaay baax di wax nit macha allah ñu seen yaram tawat vraiment tamit di nekk ci dal hôpital yàlla fëgg seen bopp bu baax a baax di wax tamit di jaay fete ginnaaw macha allah yàlla su borom tamit defal leen jël seen njaboot may bëggee ñëpp wax tamit Ndongo Lo for live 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 bu masa xewi Ndongo Lo ca kaw rek ndeysaan macha allah vraiment tamit ñun ñi nekk ay fansam rek yu ndaw ay petit fans Ndongo Lo rek moo nekk nii di wax ak yéen macha allah tamit di wane ay mbiram di ko teewal saa su ne nag vraiment di yëkkatee drapeau ci kaw saa su ne duñ ma sa xaadi duñ ma sa bàyyi muy taw muy tàng muy naaj muy sedd muy tawi xeer muy tawi glace waaw muy taw sax ay bulet saa su ne ñu ngi si di bëggee axlu Ndongo Lo bi ñëpp ñoo tamit ndeysaan nekk ñu baax bàyyiwuma kenn di bëggee ñëpp toos ji di Mbay Fall borom fii ak fee maa lay bëggee ku ne xam na ni ku dugg bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo centre de mission dëggal jubal leeral ku fa dugg vraiment tamit di nga gis vidéo Ndongo Lo bi boobu passé muy vidéo RTSM boobu nga xam ne Ambras Miss moo ko invité Ambras nag macha allah ñi nga waxal tamit fa mu jëm yàlla gën a fi mu jóge
nga xam ni macha allah la semaine dernière rek Ambalaas macha allah décédé na ñu ngi koy ñaanal loolu tamit fu mu jëm yàlla gën a fu mu jóge ku ne gis na tamit ndeysaan macha allah jour fête de la musique bi RTS mënoon naa indi ku ne mais dafa indi Ndongo Lo ñëw teg xam ni vraie musique 100% musique c'est Ndongo Lo vrai artiste 100% artiste c'est Ndongo Lo vrai parolier 100% parolier c'est Ndongo Lo vrai chanteur 100% chanteur c'est Ndongo Lo mu indi Ndongo Lo ñëw teg rendre ko hommage feetee def tamit télé bi feetee fête de la musique bi nga xam ne vidéo boobu moom la am ñëpp di coow macha allah gars yi ñu ngi may woon naan bëgg Ndongo lii neex na waaw lii am na solo xanaa yoroo vidéo Ndongo li man benn bëgg Ndongo yoruma dara si mbiru Ndongo Lo waaw dafa fekk ni RTS laa gis rek mu teg ko bi mu koy teg vraiment tamit sama chaîne télé bi mun na enregistré ma kii ko ma démarré ko enregistré ko ba am vidéo bi normal góorgóorlu tamit jaayante def ko sama carte mémoire après doo ko YouTube ba gis naa tamit macha allah site yu bëree bëri reprendre nañ ko ñu ngi ko defaat seen chaîne ma gis tamit ñu bëree bëri si TikTok bi ñu ngi ko reprendre macha allah loolu dafa am solo parce que mbiru Ndongo Lo warul di nëpp daal dafa war a feeñ ba àdduna ak ñëpp xam ne kat waa ji kat lii dafa def xam ne waa ji kat def na premier album def na deuxième album ba troisième album waaye yaakaar naa li mu dëxëñ ci ay en live ak woyu soirée yooyu rek mën nga ciy jàngate ba dee sa yoon di jëm kanam saa su ne mu naan la tegal fi tànk parce que Ndongo Lo mu naax ni conseil la képp koy déglu rek déglu ay problème ak mbir yu baax yi may wax naan la jaaral fii jaara fee moytu laa rek ca kaw ca kanam rek say maas kenn du la yërëm jaay raw moo tax Ndongo Lo fa live moo tax ndeysaan bi ma gisee tamit vidéo bi man il faut ma tas ko def ko ci YouTube bi mu chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo mooy posté tamit macha allah affaire bi c'est réussi parce que gis naa tamit site yëpp kii ko reprendre ko ñii di ko TikTok ñii di ko def sur SAP mu jàll ci kaw ca kanam waaw Sénégal benn artiste kese la am muy Ndongo Lo waaw la seule artiste de Sénégal c'est Ndongo Lo waaw dëgg fa yàlla vraiment parce que tamit jafe na artiste di way ay problème nga si jàngatee mu naan la jaaral fii jaaral fee defal nii defal naa loolu c'est très rare parce que dama naan léegi suñu artistes yu bëri ak suñu jeu de théâtre yu bëri léegi li ñu gën a def mooy sàngul bu baax a baax nelawal bul yeewu nelawal dañuy conseiller ses fans mais Ndongo Lo nag danaan na yeewul tollu ci ndaw nga ne mu dox ko aayu nga ne bon mu ne waaye nag sóoraaleel taaru jigéen ndaw la dooley góor ndaw la nga ne bon mu ne wuy mu pare ne la tamit soo dee gone patuloo làggi woo doo too gone lu ne ngay doon soo góorgóorlu lii ak laa nangam xam nga loolu conseil bu baax la comprendre nga loolu conseil bu baax la vraiment mu ñëwaat tamit daane la tamit ndimbalal yàlla boo gis du ànd ak maa tax du ànd ak coono du ànd ak pënd du ànd ak poussière da wax na gars yi yéen nekk online bi rek def leen comme Aliou Dino waa Aliou Dino waaw macha allah maa ngi gis yaa ngi bind bëggee naa la bu baax waaw dëgg la maa raw ma Aliou Dino amal jàmm rek maa ngi gis yaa ngi ko partagé Aliou Dino regardez invité 7 personnes à l'écran ok dëgg la yow moom noonu la waaw amal jàmm rek Aliou Dino xam naa ñu dugg ci studio bi nii rek bàyyi son seeti ay son Ndongo Lo rek Aliou Dino dinaa la waaw Aliou Dino dafa ñàkk ki ñaa waaw gars yi noonu nag la partage rek pour dugg na nga partage Serigne Issa Mbacké maa ngi laa ziar Serigne Issa Mbacké maa ngi laa ziar Serigne Issa Mbacké waaw maa ngi laa ziar ku dugg rek na nga partagé
Serigne Issa Mbacké waa dëgg la ndeysaan sëñ bi ñu ngi lay ziar jaajëf Mbacké borom Argentine kooku mooy borom Argentine Serigne Issa Mbacké mooy borom Touba mooy borom Argentine Serigne Issa Mbacké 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 sama Serigne Mbacké waa Mbacké bala ñaanal suma la seene sama feeso Serigne Issa Mbacké ki mooy borom Touba Serigne Issa Mbacké mooy borom Argentine maa ngi lay see Mbacké dina daga dina wax di fàtte ci ñaane Mbacké jot seexlu ma yàlla musal ma yàlla muccal ma ci pexe nit ku bon sëriñ bi ñaanal sëriñ bi ñaanal sëriñ Issa Mbacké sëtu Xaadim Rasuul sëriñ Baba dem na tukki juróom-ñaari at juróom-ñaari sangal ñaanal sang be soo ñaanee dina baax su Issa de waaw yàlla nee na waaw sëriñ be waaw su may def live su ma la seene sama xol day fees sëriñ Issa Mbacké mooy borom Argentine Boukou Ndongo TV l'internationale moom lay seetaan sang be waaw Serigne Issa Mbacké sang bi maa ngi la ziyaare Serigne Issa Mbacké waaw ndeysaan kooku mooy Serigne Issa Mbacké sama xarit da wax Mbacké Bale wax amal jàmm rek borom Argentine ndeysaan macha allah waaw gars yi ma ñëw rek dugg nag jeger kii bi ñëw dugg Pikine maa dem seeri ji tamit maam Cheikh Niang xam naa dama naa di ñëw rek seeri ji maam Cheikh Niang ñu dugg suñu deuxième partie wu émission rek ñu waxtaan nag ba tey ci partage laa nekk nii moom ak tamit ku dugg rek na partagé ku dugg rek partagé waaw grand Mour Thiam Touré maa ngi laa ziar grand Mour Thiam Touré sama Gambien bi Mour Thiam Touré waaw Mour Thiam Touré neex a fekki Angleterre neex a fekki Gambia Mour Thiam Touré neex a fekki Angleterre neex a fekki Gambia Mour Thiam Touré waaw neex a fekki Gambia neex a fekki Angleterre Mour Thiam Touré waaw Mour Thiam Touré bandi moore waaw Mour Thiam Touré bandi moore waaw Mour Thiam Touré borom Dakar promo ak culture gëm naa ni soo dundee
Mor Thiam Touré di nga dimbalaate ña ngay dimbale waaw waaw Mor Thiam dañuy dimbalaate yàlla may na ñu sàkk ñun doomu Afrika yàlla may na ñu sutura ñun doomu Afrika Mor Thiam waaw partagé Mor Thiam Touré ndeysaan kooku mooy Mor Thiam Touré borom Dakar Promo ak culture Mor Thiam Touré bu baax la ziar di wax ni yaa ngi ci émission Ndongo Lo ba faw di am tous les dimanches nga si ànd ak bëgg ndongo waaw émission bi nekk après ma ngeen ko am ci chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo vraiment nuyu gars yi baax a baax wax ni gars yi partagé leen rek partagé leen mu law ba faaw seen émission Ndongo Lo ba faaw di faral di am tous les dimanches ngeen si ànd seen xarit Bëgg Ndongo l'international bi may bëgg gars yi bu baax a baax ndeysaan Mohamed mu ni big love à Bëgg Ndongo waa dëgg la Mohamed maa ngi laa bëggee xaar wala mbedd yi maa ngi laa bëggee bu baax a baax waaye Mohamed la waa Mbay Tama cey Mbay Tama Mbay Tama borom fii ak fee Mbay Tama maa laa bëgg de doomi yaayu Jili Mbay Fall waa international kooku mooy Mbay Tama waa Mbay Tama maa laa ziar de waa international ci loo nekk ci loo nekk doomu yaay Jili Mbay Fall waa loolu de wax ko ci kaw maa laa ziar yaa si jàmm nam naa la Bëgg Ndongo ziar naa la Baye Fall waaye na nga coree rek waaye sant Serigne Touba bu wér sant Serigne Touba waaw tey dama doon foo nii di live nii rek waa mais lii dafa garaaw yow barke Sëñ Bamba lii nam dëgg la mais yaa ngi biir live bi barke Alaaji Baara yow day dëgg la xam nga rek seen émission dafa am benn émission may def mu tudd émission Ndongo Lo ba faaw waaw loolu daan nañu ko suivre mais yàlla dafa dogal ñu gëj laa gis nag ci leen mo wàññi kii bi sax musique bi xar wàññi musique bi léegi émission boobu nag chaque kii lay am quoi chaque dimanche day am ndeysaan waaw kër maa la ko wax ci maa ngi naan la namm nañ live yi parce que live yi nice na trop wax dëgg yàlla non dëgg yow moom da ngay suivre quoi wax dëgg fa yàlla non man damay suivre man fans la man maay sa fans numéro 1 man moom non man maay sa fans Mbay Tama maay sa fans de non man maay sa fans yow man maay sa fans numéro 1 non man maay sa fans maay sa fans de mais si am baax a baax waaye sant yàlla bu wér dama ubbi sama téléphone rek gis la nga nekk ca kaw ma ne ana waa fii ak fee moom waa fii ak fee ñi ngi fépp xam nga waa fii ak fee moom ñi ngi fépp dëgg la ndeysaan waaw fii ak fee moom bu ma nee ñi ngi fii am na ñu ma bàyyi fee su ma nee ña nga fee am na ñu ma bàyyi fii moo tax ma ne dama daal la ña nga fépp rek non dëgg la mais kontaan nañu animation bi neex na yaa ngi koy teg ci yoon xanaa di la ñaanal suñu borom defal la xéwal yu bari yoo xam ne compté boo gis ci benn lay tàmbalee
dañuy jéem rek. non mais jéemay tax a mën boo jéemul doo mën ndax boo nekkoon ci sa kër rek lekk sa ceeb naan sa ataaya tëdd nelaw kon doo am 9 vues xam nga tey yaa ngi ci 9 vues am na ñoo xamante ni nii ñi ngi am ay 1 million de vues. dëgg la. waaw léegi ñi nga xamante ni ñoom am ay 1 million de vues ñooñu kenn xamu leen woon ci 9 vues nga lañ tàmbalee ak 10 vues. loo gëm rek suñu borom loo gëm rek yàlla fekk la ci. am na ñoo xamante ni ci téléphone portable lañ yoroon Sénégal di ci def ay interview yaa ngi dégg léegi seeni kanalu bopp lañ yor ak seeni bopp. dëgg la. nit du taxawal dara ba pare nga naan ko ay feegoro déedéet ni ku ci nekk sa moyen de bord yi nga am rek moom ngay tàmbalee. man dama gëm lépp sàcc sax boo ko dee def te gëm ko suñu borom da la ciy dimbali. dëgg la xool. dëgg la ma lay ñaanal rek. sa 7 vues ak sa 9 vues yàlla na nekk ay 1 million de vues ba gars yi di la harcelé ni ko comme ni ñuy def ay Pape Alé Niang ak yeneen chroniqueurs yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal yow ci wàllu animation ngay dox da ngaa bëgg ndongo da ngaa nekk nit ku baax ma xam la ndax Djily Mbaye te rëccuwuma ko ngay nekk nit ku oyof du la waaye wax nga ree nekk nitu jàmm te man loolu laay wër man nitu jàmm laay wër man fu may tiitee bëgguma ko xam nga ñëpp dañoo war a dund àjjana te yow àjjana ngay dund da ngaa baax rek mais nag yow da ngaa baax yow amal jàmm rek lu yàgg parce que gis naa amal jàmm te nga ma waa fii yëpp xam naa après maa ñoo dugg foofu si kanam mais dama koy partager directement ci ñoom laa jëm damay dal seen kaw mais nag bul fàttali nag émission bi après day jàll ci chaîne YouTube bi Bëgg Ndongo TV international mais Bëgg Ndongo TV international da nga koy dugal fépp ñu partager ko fépp aimé ko fépp ca kaw lañ koy jégal barke Sëñ Tuubaa waaw dëgg la kon Bëgg Ndongo ca kaw ca kanam maa ngi bàyyi gaa yaa ngi suivre yi xam naa ni animation yëpp gaa yaa ngi bëgg a dugg mais maa ngi jégalu maa lay bëgg baax a baax lépp loo xamante ni nii loo ci seetlu na yàlla na weesu sa njort dëgg la Baye Fall bi c'est vrai dëgg la xoolal morceau bi daal lay may morceau yaay bi daal lay may xam naa bii dana neex man loo ma may baax nañu bëgg jërë boobu ndeysaan xam naa ne yow moom macha allah da ngaa mel ne comme toos Djily Mbaye Fall da ngaa bëgg sa maman. moo tax bi daal may rek. waaw barke Serigne Touba. dëgg la amal jàmm rek. waaw bëgte saay rek baatit mu ca xéewal Baye Fall maa kontaan naa trop barke Serigne Touba. jaajëf. allez peace and love jaajëf. ba si kanam rek asibur. bëggee ba si kanam waaw jaajëf merci à Mbaye tam. jaajëf. fa live rek. jaajëf waay jaajëf te. ndeysaan. waaw ndeysaan tamit yéen a gisandoo tamit ndeysaan Mbaye Tama macha allah nekk ku bëgg yaayam. tama artiste international nekk foofu ci diwaanu Paris maa koy ziar bu baax a baax di doomu yaayu Djily Mbaye Fall xam naa gars yi ku bëgg a dugg rek mën ngaa def comme ni Mbaye Tama def waaw boo nekkee ci live rek boo ma demandé discussion vidéo après dinaa la intégré ci biir live bi nga participer waaw au lieu nga may woo sama kii nag au lieu ngeen di ma woo sama MSN non comme tey boo duggee ci biir live bi nii rek mën nga ma demander vidéo de discussion après ma dugal la waaw ku dugg ci biir live bi rek mën nga maa demander vidéo de discussion après ma kii la ma dugal la may bëggee gars yi bu baax a baax nag macha allah waaw di bëggee ñëpp képp ku ma demander par vidéo rek xam naa Mouhamed Rasoul bi may dégg waaw soo ma demander vidéo de discussion rek woo ma par kii après ñu kii mais Mbaye Tama maa lay bëgg bu baax a baax waaw yow moom amal jàmm rek di bëggee ñëpp nag di bëggee ñëpp waaw ku bëgg a dugg ba tey maa lay xaar may ziare ñëpp ndeysaan Mbaye Tama dégg nga loolu Mbaye Tama doomu yaayu tos Djily Mbaye Fall kii ya bëgg yaaya ndeysaan kaay ñu dem
waaw ndeysaan mu mel am na rek ci online bi daa mel am na rek ci ñi xam naa mu ngi ñëw am na ko rek ci online bi maa ngi koy xaarandi kan la ndeysaan jëf jàlla jaaji faale waaw ba tey mën na ñëwaat xam naa dafa rek mën naa ñëwaat mën na ñëwaat waaw daa mel ne Mbaye Tama daa ñëwaat de Mbaye Tama dara tuut ndeysaan waaw ma jóg ba jógate yow sama yaay booy faale waaw ku bëgg a dugg rek mën ngaa jaar foofu intégré wu ku dugg ci live bi rek boo intégré woo ma jël la nga participer si émission bi may bëggee gaa yëpp di wax tamit gaa yi bu kenn fàtte tamit partage yi waaw def leen partage rek séddale séddoo mënuma fàtte sama yaay booye yaay booye yaay booy yaay booye waaw ngir man mënuma fàtte yow sama yaay ba ngay jaay say takkaay ngir man ma samba neena faale yaay faale naale ma samba neena faale waaw ba tey tamit ndeysaan yéen ñuy seetaan tamit ku bëgg a dugg tamit intégré si live bi rek mën nga ma envoyé demande d'intégration boo ma ko envoyé rek ma kii la ma ajouté la ñu waxtaan comme fi Mbaye Tama jaar rek waaw ba tey ku bëgg a dugg rek su ma demandé loolu ma kii ko ma jël ko waaw ndeysaan kooku sama xarit la Mbaye Bamba wala Issa Laay Mbaye Bamba la wala Issa Laay kooku ku mu doone waaw yegsil yaa ngi ci biir laaj bi waa Issa connexion bi nag mooy waa Issa ba tey intégré woon rek comme ni nga defoon noonu ma jël la nga bokk ci live bi waaw ndeysaan nga nekk ci live bi macha allah waaw dugal fi nga dugaatoon rek ma jël la ca kaw nga nekk ci live bi ndeysaan macha allah nga intégré wu waaw ba tey ma leen di xaar rek émission bi seen émission la muy émission Ndongo Lo ba faw macha allah ñoo ko bokk dañuy partage rek ñëpp ci biir incha allah Issa mën nga jaar fi nga jaaratoon ma intégré la ma jël la nga bokk si live bi après jaaral fi nga jaaratoon rek ma intégré la jaajëf ku dugg rek ma jël ko macha allah. ndeysaan Masamba nee na faal gars yi ñëw leen ci émission bi ngeen bokk ñëw leen yegsi leen ba tey bu ngeen ma woowee rek ci intégration live rek ma jël leen ku dugg ci biir live bi rek mën nga ma demander acceptation vidéo ma intégré la ñu jàkkaarloo waxtaan uy yaay dégg reprise boobu c'est que woy bi daa riis woy bi 3 reprises la dégg loolu guitare solo
jëf jàlla jaji faale kooku mooy yaayu Ndongo Lo yaayu maam Seexo yaayu Pape Abdou Diat sama waaje Pape Abdou Diat ndeysaan dégg loolu foofu ndeysaan waaw waaw intégré wu leen ma jël leen waaw waaw intégré wu leen ma jël leen caakaaw ñu waxtaan sunu biir émission bi yéen ñëpp a ngi ci biir yéen ñëpp yéen a ngi ci biir émission bi waaw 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 je ndongo nga ni ndeysaan léegi daa solo teel a mi solo dégg nga loolu waaye Assane la muy base ndeysaan Assane la muy riir waaye déggal Ouzin la muy clavier sama yaay duma tàyyee di la way rakki soxna Faal magi umu Faalo Aline Fall ma ca Lugolo yaay booy faale mama waaye man bëgg Ndongo l'international bi duma tàyyee way sama yaay mer Ngoma yaayu gina ma ca Marokiya yaayu Papa Gueye yaayu Dame Gueye ak Lamine Gueye ma teel a réer waaye ma yaay sama yaay booy faal sama yaay booy yaay say mbubu mbaa say takaaje sama yaay booy sama yaay waaw magi Papa Gueye waaw mais gars yi ana ngeen yéen a ngi ci biir live bi intégré wu leen demande ma vidéo d'appel ma jël leen comme yéen a ngi ci biir live bi waaw Mohamed waaw Barambay maa lay ziar. waaw maa ngi laa ziar. maa ngi jàmm. waaye ça va yaa ngi jàmm baax a baax. waaye sant yàlla sant yàlla. waa gis nga naka waa Maroc yaa. waaye Maroc yi nii rek bàyyi. mu ngi nii mu ngi nii. yéen a ngi si jàmm baax a baax. mais naka waa Maroc yéen a ngi si jàmm. allo oui. xam naa affaire day am retour nag day am retour quoi man naka waa Maroc. waaw waaw day am retour kay. waaw ñu ngi si jàmm waxaat rek bàyyi man dinaa la dégg waxaat rek bàyyi naa la dégg. nongoy neex na barki yàlla maa ngi koy enjoy fii ah. ndeysaan dëgg la dëgg la. mais nag looy wax si kii bi quoi looy wax si émission bi looy wax si émission bi. waaw émission bi nag moom neex na te lu rafet la. vraiment lu rafet la lu neex la. lii daf ñuy manqué quoi man instant nii dematuma fenn. gisoo boobu léegi maa ngi ko kal ci direct bi. ndeysaan xam naa di ma seetaan man xam nga dañuy jéem rek dañuy jéem di plané nii rek xamuñu mënuñu sax dañuy jéem rek mais ñaanal lañu rek. incha allah dina baax na ko gars yi partagé mu law fépp. incha allah. mais yéen waa Maroc moom am leen jàmm baax a boo quoi yéen moom waaw samay gars ngeen mooy loolu waaw yéen ñëpp nag. waaw neex na sama yaay bi moom maa ngi koy may waa Fass Mbao yëpp. waa Fass ah te ma laa mbedd Fass Mbao maa ngi koy waaw nam naa ko nag maa ngi koy may waa Fass Mbao yëpp di ko may sama yaay sama copain ah. waaw gis nga ah. est-ce que. non. waa gis nga de.
waaw lii rafet na. waaw mbedd yaa ngi nii de. waaw gis nga de fii suñu secteur la de. ah. waaw ñun ay banlieusards lañ dañ koy suñu fierté la. waaw gis nga de. waaw ñun lii lañ xam quoi. bilaay gis nga de. ah c'est bien. barki yàlla gis nga de. te maa def nii rek mbartal rek jaar sa koñ. waaw fii sama koñ la. non bro kontaan naa. non amal jàmm émission moom seen émission la quoi partage la rek yéen moom chaque dimanche moom dama bëgg man kese ma koy def amul sens. dama bëgg yéen da ngeen di intégré wu ku dugg rek intégré wul. waaw non baax na surtout heure bi tamit heure bi. waaw su ngeen intégré wul xam nga yéen a ëpp xam-xam après su boobaa tamit ngeen wax lu ngeen xam si émission bi xam nga ngeen xool seen jàngat tamit ak li ma siy yokk ak nu ma war a taxawee nu ma war a defee affaire yooyu noonu parce que man damay jéem rek man damaa sob di jéem nii rek. mais xaw ma dara non rafet na yow noo ko defee rafet na. jaajëf di la wax nag nga nuyu ma waa Maroc yëpp nag. waaw incha allah ñëpp dinañ ko dégg. waaw amal jàmm ñoom Abdou Touré ñëpp waa Maroc ñëpp daal bàyyiwuma kenn su ma limee damay juum max laa leen di faramaale ñëpp waa Maroc kullu jaajëf ba si kanam. d'accord ok jaajëf Mohamed. restez connecté sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international ci kanam rek. ok am na ko des si ligne bi sax maa ngi ñëw jël ko après ba ci kanam jaajëf merci waay. ziar Malick Touré waaw mën ngaa intégré mën ngaa ñëwaat ma jël la mën ngaa ñëwaat maa ngi doon gis nga may woo ci suuf pour bokk ci émission bi macha allah mën ngaa ñëwaat ma jël la Malick Touré mën ngaa ñëwaat ma jël la mën ngaa ñëwaat ndeysaan Malick Touré boo ñëwee rek ma jël la parce que émission bi nii la émission bi moom partage la benn bëgg ndoo nga xamul dara day jéem rek Malick Touré boo ñëwaatee ma jël Malick Touré maa ngi laa xaar boo ñëwaatee ma jël la nga participer wax si émission bi wax ak fans yi wax ak waa ahlu Ndongo Lo bi ñëpp waaw di wax tamit ni yaa ngi en direct sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo chargé d'émission dëggal jubal leer la toujours copié mais jamais égalé ndeysaan boo ñëwaatee mën ngaa dugg ma jël la Malick Touré maa ngi laa xaarandi jaajëf kon ba tey tamit Mouhamed fi mu jaar rek gars yi ma ngeen fa jaar comme yéen a ngi nekk online direct nii di seetaan tamit live bi mën ngeen intégré rek ma jël leen waaw ndeysaan am naa ko may seen nii Aline Kassé ndeysaan Aline Kassé ndeysaan macha allah waaw ba tey tamit ndeysaan macha allah grand Aline Kassé ndeysaan mën nga ma oo rek ndeysaan yow moom dañuy soxla sa contribution vraiment dañ koy soxla grand Aline Kassé kon ñun dañuy jéem rek ay fan si Ndongo Lo di jéem rek vraiment di jéem mënuñu dara nag dañuy jéem rek bare tamit ku ñëw ci émission bi rek ma jël la live fan direct nga bokk ci émission bi parce que tamit yéen auditeurs yi yéen ñu seetaan yéen a ñu gën a xam nga ñun ñi animé moom dañuy wax rek dem xamuñu dara mais yéen ñi animé macha allah yéen a ñu gën a xam waaw may lancé appel gars yi tamit ba tey tamit Mame Mbaye Ndiaye waaw maa lay ziar Mame Mbaye waaw ku bëgg dugg ci émission bi macha allah comme intégré ngeen nii ba pare tamit ku bëgg a dugg rek mën nga maa def demande vidéo ma jël la en direct nga nekk ci chaîne télévision mag bii di Bëgg Ndongo TV international nga dugg ci biir live bi nekk live en direct ñu waxtaan tamit nga xool sa contribution si émission bi nga indi ko ndeysaan sànq maa ngi gis le grand artiste Aline Kassé woo ma par vidéo affaire ci parce que connexion mooy xaw a daw mais mën ngeen jaar foofu rek parce que mooy gën a gaaw bu ngeen jaaree foofu rek ngeen intégré wu ci live bi ma jël leen macha allah mën ngeen ma woo par vidéo rek comme noonu rek comme yéen a ngi ci biir live bi bu ngeen xoolee ci suuf nii waaw menu yooyu ci suuf bu ngeen ma defee demande
appel vidéo rek ma kii leen ma décroché leen ngeen intégré ci biir live bi ñu jàkkaarloo waxtaan ngeen indi seen contribution si émission parce que loolu daf may neex parce que émission warul nekk benn bëgg noo rek dugg wax lu ko neex mooy loolu noonu il faut que yéen tamit fans yi ngeen am seen ay contribution ba ngeen mën tamit ñëw indi seen ay contribution kon maa leen di xaar kon Ndongo Lo let's go. man laa waxaat rek képp ku bëgg tamit ma jël la en direct ci émission bi ñu jàkkaarloo nii par vidéo waxtaan mën nga ma envoyé demande rejoindre sur diffusion après tamit ma jël la en direct ñu waxtaan vraiment parce que yéen kenn amul seen fay yéen fans yi waaw yéen sama xarit yi yéen sama grand yi vraiment tamit da ngeen war a dugg ñu jàkkaarloo ngeen wax lu ngeen xam si Ndongo Lo comprendre nga tamit indi seen ay témoignages waaw day am solo. waaw damay dem Pikine rek seeta ji maam Cheikh Niang laay seeta ji maam Cheikh Niang moom laay seeta ji waaw baa ngi dem seeta ji Ndongo Lo rakk ji rek seeta ji Ndongo Lo rakk ji seeta ji Ndongo Lo rakk ji waaw may bëggee gars yi di wax tamit gars yi ku bëgg a dugg rek mën nga maa def demande participation ma intégré la Moussa Ndiaye waaw maa lay ziar ku bëgg a dugg rek boo ma envoyé par demande rek mbaa nga envoyé par demande vidéo rek ma intégré la dégg loolu lu tax pour dara di nga ñu bàyyi bee waaw sama gaañ yi bëgg naa leen ñu nanu leen fonk nanu leen waaw mënuloo ko bàyyi lu tax bu dul dara di nga ñu ku la yaakaar mënuloo bàyyi lu tax waay gëñu bàyyi waaw wuy rakk jee waaw la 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 ndeysaan dégg loolu adduna doy war lool kéemtaan lool bum la jaaral yenn yee bum la jaaral kërëng yee bum la jaaral soxor i ñaane waaw am sa ci adduna yaa gis loolu yaa dégg loolu yaa gis loolu waaw ndeysaan ñëng baalo sa rakk la sama rakk la sunu rakk la waaw sunu rakk la waaw déggal loolu nga ni lan tooru jigéen ndaw la waa dooley góor ndaw la soo dee gone otuloo laaj woo du ko toogale lu la ngay doon soo góor la waaw sor ndeysaan suuraaleel lu ëllëg danga tale zoore waaw Xaadim Juuf tap ekin tap kita ba waaw gars yi ku bëgg a dugg rek da def demande intégration ma jël la je t'ai envoyé une demande waaw gars yi ku bëgg a dugg rek envoyé la demande Cheikh Mbacké maa la ziar ku bëgg a dugg rek envoyé la demande ku bëgg a dugg rek envoyé ma demande comme yaa ngi ci biir live bi boo cliquer envoyé demande
ma jël la ca kaw et de cette personne à l'écran oui caate